Bolo mutaku mo ñew fi ci njambanuta ngir téxu Aminata Mbeng Ndiaye bi ñi ñew andale nañu ay mbandu mew mew mi nga xamne bari na fi dañu koy yor te duñu xam niñ koy def andil nañ leen nak ay jumtukaay yo xamne dañuy dindi jafé jafé yoyu te fi ci seen zone bi gis nañu ne mew bi mën na indi ciopati ci yu bari mën na leena indi njeriñ bu bari bari mais tant que amul courant bu len meuna permettre ngène mën ko conserver don nañu gis fi ay at bu mew bi bare de ngène di tour mban sax ngène ñak rat lan moko waral parce que amul énergie fi tay ñi ngi fi liggéey lo nga xamné bu désenclavement amé fu len neex mën ngeen fa jaayé ji à travers le département même à travers la sous-région lima gis fi ñu produire ko fi tay ci fromage may féliciter tous les éleveurs de Medina Yoro Fula gannaaw département Medina Yoro Fula ministre élevage ñew na saytu abattoir bu commune bu Kolda bimu fi joggé inauguré na maison des éleveurs manam keuru sammi abattoir bi mën na jël par bis lu mat ñaar fukk ak juroom ba fanwéri nak ak lu mat téméri li ñi wax petit ruminant bay ak xaar légui matériel bi nga xamni mo fa nek day tax ken dootul ray nak tek ko ci souf mën nañ len wék lolou mo moy norme yi nga xamni mom lañu recommander lolou motax abattoir bi am parce que maison des éleveurs dafa wara nek fo nga xamni éleveur yi duñu fay dajé di wéccionté xalat éleveur yépp nga fi wara dajé ndax éleveur mom chaîne la bo nga xamni képp ko nga xamni yaangi dund wala yaangi liggéey ci lu jëm ci walu jur ak jur bu mu mëna doon ci nga bok kon maison bi keuru ñepp la ko tuddé benen bi défaral nañu leen fi magasin aliment bétail 100 tonnes mën na fé dugg ma contane ci parce que tay tout à l'heure le gouverneur me faisait le point yeen éleveur yi yeen ak lu tollu 600 millions ki seen ay compte yo nga xamni yeena liggéey aliment bétail bu fa nek tay bu ngeen soxla aliment du ngeen wo président du ngeen wo ministre bi da ngeen di dem ubbi sen compte jël ci xaaliss ba dem jëndi dik jaay delo wat fa lolu nak moy développement telina sam yi seen njeriñ waxna len itam li nga xamne gouvernement bi fasiyé nako def ngir chamali jëm kanam